bii nag waa Ngale la ko moom Ngale laa si way waa Ngaleel seen doom yi lay jëkkal jukkal yoo ngi delloo jukkal Amady mi ngi delloo jukkal Ngaleel waa loxo yéen de lay mi ngi delloo jukkal di leen tiitaroo di leen ñaanal yàlla xam na loolu waay Amady moo ngi delloo jukkal yàlla xam na loolu waay delloo jukkal moo ngi leen di delloo jukkal yéen waa Ngaleel yéen de lay sago di leen ñaanal di leen tiitaroo yàlla xam na loolu waay waa Ngaleel dañuy delloo jukkal yàlla xam na loolu waay yéen dañuy delloo jukkal ku ci bëgg ani waa Ngaleel waaw waaw ku ci bëgg Amadou Boub sa loxo ca kaw ku ci bëgg Bouba Jëli sa loxo ca kaw mais waa Avenir Foot dama bëgg ngeen ñëw fii sama gars yi fooyal ne waa loxo loxo fokk naa leen Ngaleel joobi waaw fu ma la bëgg fokk naa leen Ngaleloo yi waaw ki la bëgg nga bëgg ko waaw waaw faaw bëri gi faaw bëri gi ku fi sant Jóob la joore yi sama faaw bëri gi kay ku fi sant Jóob la joore yi sama ku fi sant Njaay albureet rek ne ñebe sambalo me faal yi sama bëgg ya ko koy fay ki la bëgg mënoo koo fay bëgg ya ko koy fay ki la bëgg mënoo koo fay waa Ngaleel Amadou Boub ngi delloo jukkal ku fi sant Faal ku fi sant Faal yi waaw yéen dañuy delloo jukkal bëgg ya ko koy fay ku fi sant Caam da ko faal ma wa joor bëgg ya ko koy fay bëgg ya ko koy fay ki la bëgg mënoo koo fay maa la bëgg fàttewuma waa Njagaleen waaw waa Baxdaar waa Kaaba ki la bëgg nga bëgg ko ana looy xaar ñu wax ko soo ko waxul du ko xam yéen dañuy demoo Ngaleel dañuy demoo kuy doomu Ngaleel Ngaleel waaw am ngeen teraanga kuy doomu Ngaleel loxo ca kaw kuy doomu Ngaleel sa loxo ca kaw waaw waaw am ngeen ngor am ngeen teraanga la ilaha illallah ñëwal kay kuy doomu Ngaleel sa loxo ca kaw kuy doomu Ngaleel yéen fii mooy fan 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 mafia bi ku si bokkul xir gi da lay dal
ko koy fay ngalelo dangena ba ki la bëgg moo noo ko fay may tama ngalelo dangena ba bëgg ya ko koy fay yow kay yes waa mais damay laajte ani waa ngale fii mooy fan yéen fii mooy fan fii mooy fan fii mooy fan kuy doomu Ngalel sa loxo ca kaw kuy doomu Toubé sa loxo ca kaw yéen fii mooy fan fii mooy fan ay fii mooy fan fii mooy fan fii mooy fan fii mooy fan kay fàttewuma njagaleelu waaw ki la bëgg mënoo koo fay waaw waaw ngalelo ngalelo dangena ba way loxo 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 yéen loxo seen loxo mais waa ngalel ana ngeen ana waa Ngalel ñoom ñoo ngi nii ana waa Ngalel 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 ki ko mën bokku leen ki koy ñeem yaa ko mën di ko def kon yaa ngi bégal kuy sa caatu yaay sa loxo ca kaw ana caari bakata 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 baara bay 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 waaw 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 wax leen ne bëkkata bëkkata ñu bara bay ñu bara bay ñu bara bay ñu bara bay la
Babil Demba Caam te ka dawul baar yow waxal Babil Demba Caam man fonk naa leen géwél yi mari daanaan la Fariyole juwaana gay naa ko daan jël lu tax boo segsee diggante jongoma mari seet way naa laay yaayam da kaa gërëm doomu géwél fiir bi waaye waaw waa ngewal yëngu leen garan si ak Ali Njaay yëngu leen jaajëf si ak Ali Njaay ma fal ma jigéen caam ma jëmbu lay sama doomi ndey ramata doomi ngewal yëngu na garan si ak Ali Njaay ma fal ma jigéen caam waaw mbokk yaay Seydou Ñaa sama doomu yaay ji mbokk yaay Seydou Ñaa sama waa ji Amadou ngewal yëngu na Fatta Mbay sa yaay seen yaay ku baax la Moussa Ñangay sa baay imaamu sa baay imaam may ko raa super jof la wayal si moom sa ko waye war nga soo way super jof la doomu yaay sana mo dako sa aja yaay sa yaay doomi garmi lay doon doomi ndey asabar loxol ca kaw fa caam de bokk ndeyam baay mu naas nga bokkal ndaale waaw kon nga sa métier maam yaa ngi bégal xale yi loxol yaa ngi féex wayal ñu dem loxo ca kaw galate ay jaate si Ali Njaay ma fa lo jigéen caam ma jëm lay sa maam mbokk yaay mu nees man de dama lay joobe waaw mooy tumi biir su ko waxee moom la su ko waxul moom la fala moo waaw xale bi jongoma na ajaay sa yaay jere sa baay sama doomu yaay ma mi sooy ak bébé faa lu tax boo sañsee diggante jongoma àndat abiya avenir foot man de fonk naa leen man de bëgg naa leen ngir seen baax seen yiw seen ngor seen teraay na riir suus na riir soppe yaa ngi bàyyuma Pablo sama doomu yaay Babacar Ousmane Wade wóolu naa la Mbay Caam wóolu naa la
grand concert organisé par le staff de Mouba pour l'artiste, l'exceptionnel Amadou Mouba. Et vous donne rendez-vous, Inch'Allah, pour un prochain programme avec cet artiste multidimensionnel. Merci à tous et à tous et à bientôt, Inch'Allah. Ciao et bye bye.